asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey nag ñu fas yéene la indil loo xamante ni dafa dem ci bisub tey bi te may àllarbay kare. ñaanug àllarbay kare mooy àllarba ji mujj ci weer diggu gàmm. Sëriñ Tuubaa indi na ci buxeetu kulli muslim nettali bi li ci waroom xam-xam yi wax nañu ne bis boobu ci at mu ne lim bu bari ci ay balaa, lim bu bari ci ay musiba, lim bu bari ci ay fitna, lim bu bari ci ay nattu dina ci wàcc. loolu nag bu amee boroom xam-xam yi dañuy jël seen responsabilité digal nit ñi loo xamante ni buñ ko defee mën nañoo mucc ca balaa yooyu. moo tax am na julli goo xamante ni ñeenti rakkaa lay doon képp koo xamante suñ borom fexe na suñ borom dogal na nga def julli googu yàlla mën na laa musal ci mboolem luy wàcc ci bis boobu noonu te may bisub tey bi may àllarbay kare. da ngay fexe julli ñeenti rakkaa yépp nag bu ci ne rakkaa bu ci ne faatiha ngay jàng benn yoon, inna ahtaynakal kawsara fukki yoon ak juróom ñaar, teg ci lixlaas juróom ñaari yoon, teg ci falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon. boo sëlmalee nga jàng ñaan gii soo ko defee yàlla dina la musal ci mbooleem balaa boo xamante ni dina ci wàcc incha allah. ñaan gaa ngi nii: allahumma ya sadidal xuwa wa ya sadidal mihaali ya xasiisu ya man sallat li hissatika jamihi xalqika ikfini charra jamihi xalqika ya muhsinu ya mujmilu ya munximu ya mutafaddilu ya mukarrimu ya man laa ilaha illa anta irhamni birahmatika ya arhamar rahimin. allahumma bi sirril xasani wa aqiyihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa banihi ikfini charra haasal yawmi wa ma yansilu fihi ya kaafi almuhimmaati wa yaa daafi'al baliyaati fa sayakfiikahumullahu wa huwa samiul alim wa hasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiiru wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil asiim wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin. loolu nag mooy ñaan gi. ba tey xasida googu ngeen jàkkaarloo tamit képp koo xam ne jàng na ko ci tamit suñ borom dina ko musal ci balaa yépp insha Allah. xasida gi nag mooy yaa rabbana xajjil salaamayka liman maa misluhu yuladu fi ahli saman yaa rabbana xinil balaa wa darar fi larboxal axiiri min shahri safar waxsim lana yaa rabbi min kulli kadar wa kuffana min alwaba yaatal xadar yaa rabbana xajjil xuqubata liman xasadani fa anta maliku saman yaa rabbana xajil xadaa xaaji man xasadani wa kaana li